ki nga xam ne moom mooy As John moom nee na daana ko jaay nde buy lëkkaloo ak ki nga xam ne moom mooy ay partenaire am daan na ci mos tuut ngir mën a gën a am doole ngir gën a dëgër. tey nag émission Mathiat mooy ni ma ko waxee rek boolu Mathiat bi lu nekk cee xew ba tax na seen émission Mathiat lu ne lay waxtaanee tey dinañ aborder ay thèmes d'actualité li nga xam ne moo jëm ci borom ñaari tur yi état d'arrestation yi fi mu toll ak li nga xam ni mooy seen nekkin ci kaso ba. lii mooy seen émission Mathiat ak seen xarit Pasu Pascal. tey nag thème bi ñuy njëkk a dugg moom mooy jëm ci ñi nga xam ni moom mooy borom ñaari tur yi état d'arrestation yi xam ngeen ni arrestation yi ba tey mu ngi taxarnaase. tey nag dama leen ciy wax loo xam ne lu kenn masta xam lu kenn masta foog lu kenn masta jàpp ci li nga xam ni moom mooy mbirum ñaari tur yi ndax xam ngeen ni saa su ne day yéeme li ci yéeme mooy lan mooy ñi nga xam ni mooy ay jëmm yoo xam ne dañ leen di ràññee ci maanaam ci benn identité boo xam ne ak li nga xam ni moom la ñuy wax ñaari tur muy homosexuel dafa comme yàlla ak yàlla maanaam dafa wute seen image ak seen profession ak li nga xam ne moom moo nekk seen maanaam seen apparence ak li ñu leen di xoolee ci la ñuy yëngu dafa wute ak li nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom mooy borom ñaari tur yi mooy mbirum góor jigéen. dinañ wane ci xam naa ni sëñ Ibrahima mu ngi dina wane ci écran bi image yi nga xam ne moom mooy mbirum ñaari tur yi. arrestation yi nag gis ngeen kooku mooy Pape Cheikh Diallo moom bokk na ci ñi nga xam ni moom mooy loo bi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jàpp mooy 12 personnes boo xoolee yëf yi ci 12 personnes la tàmbalee muy animateur bu mag nekk fële ca TFM waaye am ci koo xam ne banquier la am ci ñoo xam ne maanaam catégorie socio-professionnelle bu nekk ci 12 personnes yi am na ci ki nga xam ne tamit artiste la muy Djiby Dramé bokkoon na ci arrestation yooyu nga xam ni ñii nga xam ni ñoom ñooy brigade de recherche bi nga xam ni moom mooy Kër Massar ñoom ñoo njëkk amal arrestation bi nag li ci yéeme gars yi dégg naa ci ay information ak ay sources dañ leen a meeb ndax bi ñu ñëwee dañ leen a dalal jëndal leen ndox bi ñu laajee ndox sax dégg naa eau de source lañ leen jox dañ leen dem jëndal leen ndox lu neex ngir dalal leen ndax li waral loolu lépp mooy que ni gars yi dañ leen yàgg a jàpp waaye saa yu leen jàppee rek xam ngeen dégg ngeen histoire yi fi mësoon a am muy mbirum góor jigéen yi nga xam ni doon nañ lu ne am na fi xew na fi muy ay mariage góor jigéen dégg ngeen ko fi kii di Pape Cheikh Diallo dégg ngeen ni 2019 am na benn tuuma bu tegu woon ci kawam ba ñu dem fële di cybercriminalité boo xam ne ci wàllum góor jigéen yi la waaye fan la mujj dañ ko nëppal ba yëf yi jëbul kaw kon yooyu yëpp yàgg am autorité yu bees yi nag ñu leen di jaajëfal ci li nga xam ne liggéey bi moom la ñuy def di leen xamal ni nag ñii nga xam ni ñoom ñooy yoon ñi nga xam ni ñoo yoon mbirum yoon ñu ngi def liggéey bu mucc ay ndax ñu ngi raxas réew mi ci ay mbon wax naa ko nag bërki dem muy ndab li nga xam ne moo nekk ci réew mi ndab yi dañoo takk te ndab yi takk daa bari boo nekkee di raxas bool bi xamal ni am na kaas bu lay xaar wala kudd bu lay xaar wala kudd ci noir gis nga ay chanvre indien maanaam ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay drogue maanaam takk der yi ñu ngi def liggéey bu am solo bu mucc ay saa su ne ñu ngi amal ay arrestation di wax nag di gis nga kii bokk na ci mbirum ñaari tur yi nga xam ni muy Abdoulaye Ba moom étudiant la donc li nga xam ni moom moo nekk arrestation yi ci wàllum ñi nga xam ni moom mooy borom ñaari tur yi dafa bari voilà autorité yaa ngi noonu def ci mucc liggéey bu mucc ay ba ci durcissement bi nga xam ni moom mooy peine bi nga xam ni maa ngi jéggalu ci image bi di Abdoulaye Ba di jéggalu bu baax di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram maa ngi jéggalu moom bokkul ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy tudd moom étudiant la boo xam ne yàlla dafa jëloon bakkanam ci li nga xam ni moom moo nekkoon ci maanaam émeute yi nga xam ni moom moo amoon fële ca université bu Cheikh Anta Diop maa ngi jéggalu bu baax ci jëmm jooju di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm fa mu ne yàlla gënal ko fii mu jógee di jéggalu ay mbokkam tamit waaw kon Abdoulaye Ba mooy étudiant bi nga xam ni moom lañ faatoon ça n'a rien à voir ak li nga xam ni moom mooy borom ñaari tur yi waaw moom étudiant la woon di ndaw bu doon jàng kon gars yi
ba tey ci arrestation yi Dakar rek ngeen dégg waaye Dakar li ci yéeme mooy chaque jour nga dégg jëmm joo xam ne mooy comme ni ma ko waxee doo ko foogee waaye maa ngi leen di xamal ni région yaa ngi toj ndax Saint-Louis ci ay source information ñu ngi toll ci ay 77 arrestation ci wàllu mbirum góor jigéen ñi nag gannaaw Dakar Saint-Louis moo ci topp ak fi nga xam ni moom mooy Diourbel ci ñi nga xam ni ci région yi nga xam ni ñoom ñoo ëpp arrestation góor jigéen ak wala ñoo ëpp ñiy manifester góor jigéen ci Sénégal loolu nag jàngat la boo xam ne gars yi jàng nañ ko ci ay source ci information yi nga xam ni ñu ngi koy jot ci média beeg ak yeneen waaye arrestation nag bi gën a yéeme ci ëlëm ñëpp mooy ki nga xam ne mooy As Jonn nga xam ñu xamee ko ci kuréelu xasida ñu doon jàng moom bi nga xamee ni jàpp nañ ko Sénégal kenn gëmu ko woon ndax ci liñ ko xamee waaye nag di xamal gars yi ñi ñuy seetaan fii ci seen émission Mathiat nii kenn ku ne ci ñi ñu jàpp ci góor jigéen ñi amoon nga sa identité bi ñu la doon xoolee wala sa profession bi nga xam ni wala sa apparence bi nga doon wane loolu ça n'a rien à voir ak pratique bi ngay def muy affaire góor jigéen kii animateur la woon animation bi mu doon def liggéeyam la woon ñam ka daan defalandool ñooñu seen yoon nekkul ci moom la nga xam ne moom la doon dund muy vie privée kii nga xam ni mooy As Jonn ay xasida la doon jàng di xasida Sëñ Tuubaa loolu ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom lay doxal ci jëmmam loolu moom la waaye li nga xam ni moom la doon def muy mbirum xasida yi loolu dañ koy saluer di daan ko bëggee Sénégal yëpp di ko bëggee mu nekk loo xam ne lu amoon solo la lu mu doon def loolu bokkul ak li nga xam ni moom lañ ko jàppee loolu nag dama koy wax ngir ñëpp def attention ngir ñëpp xam ni ça n'a rien à voir nit ki la muy liggéey ak fa mu ne bokk fa ak yëpp mën ngaa bokk ci famille sa waajuru góor sa waajuru jigéen jàpp ni ko jub la yar la fi mu la war a jaree teg la ci siraatal mustaqim lépp ba pare ngay def leneen ci suuf loo xam ne l'islam da ko sib yoon nangu ko tey ku ko dégg loxo dal gémmiñ nopp daloo te du ànd ko dànk loolu moom moo lëndëm ba tax na kon nañ xam ni ça n'a rien à voir nit ki lam doon yëngu ak lañ ko xamee ak li nga xam ni moom lañ leen arrêté kon ba tey ci mbirum As Jonn moom ay mbiram day gën di yéeme ndax ñi dégg ngeen ni ci ay information ci bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ñu ngi xam la ni ci lu aju ci maanaam ay relation yu mu amoon ak ñeneen mooy que ni am na ci arrestation ñetti nit yi nga xam ne jàpp nañ leen kenn ki di benn agent Senelec fële ca Mbacké am na ci ñenn nit ñoo xam ne dañoo bokk ci arrestation muy ñetti nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci arrestation yi nga xam ni dañu aju ci li nga xam ne moom mooy arrestation wu As Jonn loolu nag di mbir mu yéeme waaye li ci gën a yéeme mooy loo xam ne doo ko gis ci kanamam muy As Jonn kanamam gi dafa sell li nga xam ni moom la avoué ci nga xam ni mooy kanamu enquêteurs yi nii partenaire u Pape Cheikh Diallo la te bu daan jëfandiku maanaam bu doon jëflante ak Pape Cheikh Diallo da daan mos tuuti drogue loolu nag lu doon lu yéeme ndax ci biir l'enquête bi ñu ngi révélé ni amoon na trafic de drogue li ñu leen di toppee tuuma yi nga xam ne moom lañ teg seen ndodd muy acte contre nature trafic de drogue blanchiment de capitaux transmission de VIH/SIDA volontaire ak li nga xam ne mise en danger des vies d'autrui donc kii loolu nga xam ne moom mooy trafic de drogue bi dañ ko doon tudd waaye ki nga xam ne moom mooy As Jonn moom nee na daana ko jaay nde buy lëkkaloo ak ki nga xam ne moom mooy ay partenaire am daan na ci mos tuut ngir mën a gën a am doole ngir gën a dëgër loolu lu yéeme la waaye loolu yéeme na ay waay yàlla ñu yàlla musal te sàmm ñu te aar ñu te teg ñu ci njub ndax li nga xam ni yàlla da ko wàcce muy jigéen wàcce ko ngir góor ñi jigéen ñi ñu wàcce leen góor ngir ñu mën a sëy yàlla digle ne sëy leen am njaboot ci farata ak sunna ngay dem di def acte contre nature maanaam di sëy sa moroomu góor wala jigéen ak jigéen di sëy loolu ñaaw na loolu nag
képp ku ci nekk ñu ngi ñaan yàlla soppi la ndax nag ñi nga xam ni ñu ngi ci am na ñoo xam ne dañ ko judduwaale am na ñoo xam ne da leen a dab li leen ci dugal mooy réew mu metti ak li nga xam ni moom mooy seeni bëgg àdduna tamit topp seeni bakkan maanaam kenn ku ne ak li la ci dugal waaye lu ci mënti am seytaane daa bari doole seytaane dafa bari doole ñépp ñi ci dugg ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu génn ci ba daan yi nga xam ni moom lañ leen di teg buñ ci jógee mu nekk lu leen di fóot ba ñu set wicc ndax kat àdduna dafa gudd tànk te kuy fee ci géej waroo reeku lab ndax ku nekk ci géej gi saa su ne lab mën na la yàlla ñu yàlla muccal ci seytaane leneen li mooy dañoo jot ci ay information ba tey ci li nga xam ni moom mooy mbirum borom ñaari tur yi mooy Abdou Nguer dégg nañ ko ci benn télé buñ ko invité woon muy wax maanaam ci wàllum discrimination loolu ñuy xamal ni loolu amu fa moom mu ngi xam la ni loolu amu fa ndax kaso bi loolu sax dañ ko fay tere kaso bi kii nga xam ni ñoom ñooy détenu yi bu appel jotee dinañ génn bu ñu bëggee doxantu dinañ doxantu ñit ñaa ngi leen di gis ndax ñoom am na ñoo xam ne ñoom la ñu bokkal chambre di fanaanoo ñoom ci même chambre et tout ça bu ñu bëggee génn cour gi ñoo ko bokk ak yooyu yëpp donc kon discrimination amu fa maanaam ni ñuy traité ni ñu leen war a traité autorités yi ñu ngi leen a traité comme il faut donc kon gars yi loolu moo nekkoon seen émission Mathiat ak seen xarit Pastou Pascal